Tchoum! Je suis un homme qui a été un homme. Dédé yo sey yef ma rek mako wara xol mako wara gis deug la xam na yow dañu yag dañu bëggante non la yalla dogal ci mena sa yow ma xey jaxoy dama dum lay gënonam man fi ya fi ne deug la ci way bobu la lay wuy ci ha jeeg jam ak ñeriñ waaw mo tax lu sama bëgg jëkër bëgg rek dama ko sey bëgg jappalé ah neesal voilà légui bébé da nga bëgg tak ñaaré muk alam nako nan sangara yo man lewal lay nam nanu mo deuxième Je suis toi, je suis là. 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 La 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 bo len mané 90 minutes ba gay jog kibil motax sa jom mané fu amo tiré rek pass ci kay ki xamé la fa def photo bi nga yor ni ki fu moko xamé wa nak wi ma ñamalé nak ubil sa kanam ci ginnaw ay jam anduna sutura la aduna sutura la legui nak man xam man si lo beug rek si lay dox suba ba ngor dama beug nga tak man ma lay jappale nga tak pareng waaw yow pare nga pat mo tak ñaayal fi sikri fi waaw indi ko fi mu sey la lu neex mais yow ya nga rappel beuk de mo waxe dama tak ñaar yow fi lo moxul fi deug la mais dama ci kaw lol bala ngay tak ñaare nak may jox 3500 lan 3 500 000 ma yegg 3 millions jox lako pour sama takku deun o lolou yow fu nga bin ban ay lañ bin lolou ah tak ñaare joxe 3 millions bébé xana bëggo tak ñaare bëgg na ko tak ma dem li nga wax tamit mais li dafa upp wuy ma yo xamne man do la bëgg man duma la bañal dara ci aduna ya ngi dégg lepp lo bëgg na ko bëgg li xam nañu def bëgg na yomb na yekri 200 000 francs jox lako cholé bay sip arrêtel buma yeungal ko jox 200 000 man wa 200 000 nga may jox pour tak deun yow wa kon li man ma lay jël 200 000 yow nakate xamo sa bop de gis ni yag nga ci kër gi ciuna bi makoy tak fi la fek nga and ak mom bobu ba légui di and bu rafet ginnaw ay jam ciow li fi amul ay détail la rek waxtan na ak mom néna mom sa tante la jappalu la dara lo len mën ti joté néna bayina non yewit ci yow la jëm mënuma la ba suma rak nga nek len ci jam ak salam lol da la bëkk xam nga sama fétu mu reuy mi yow rek ya ko mëna am ci man té benen bi ci top bëgg na nak waxtan nak ndax neexul ba neexul xam nga ni ki lay bëgg xam nga ni mu situation la rek mais bo xolé ba ci bir xam nga ni ya nga xoba bay amul dara lu compatible lu fa nek 500 000 dong la fi duggal ma tiof ci 200 bay lak 300 mag ak sama xarit bu baax ya nga deg transitaire la malik la lay indi jox lako tax nak nga xoba bay da di mag xoba bay netti at la ko magge manila 3 millions boko mune joxe nga joxe ko boko munu rek nga bayiko legi xam nu ñuy def legi ba sax ma kélako legi na ci tak yeen 100 muy 350 ah bata yaangi xalaat ni parego 3 millions bu fekke bëgg nga tak 3 millions tak ko sama loxo bu fekke nak bëggo tak rek nga wax bam deg na li nga wax
légui man suma taxé débar na jox 3 millions soko dem taxé ñaari indi ko ci kër gi waaw lool nga bëgg dégg na la waaw bëgg waajé sama bop rek ñu mëna la topato bu baax baxna ma ngi jall ci biir sumé ko ba ci kana a tout à l'heure ah man da waruna yu yalla suñu borom wax ñu tak ñun ba ñent légui suma tak man ñaari dama joxé 3 millions ah on waruna li fi ak lam ñoko bay bu la také tay ji man du mom se duma dégg maam kuma yoni gouro kan la yoni petit cola kan moy teub sama kaw mak momayam suñu dernière balle jexna tak ñi similé ni rek bayiko mu indi la ku bax ku am xaliss moy malik jox la ko mu may la xaliss bu bari jëndal la nak ak gelem xar ñu def xew mi nga tass mat ci man dal li la ne won nalako wax ndax yene nalako jeexna ñoxo bay mom bayil non rek mu set man malako ñaan et puis sax dama teud ba goudi gentu go xamni ci ñoxo bay bo len sey sen rabbi and dimbalé ma yi ay taltalé ni man radio daayira ni da nga def sa coalition ak sa jabar ne da ngay na coalition non gis ngeen yeen ñaar ak taxé bu ngeen lal mënu len ma téré daagu keul ñoxo bay balé continuer len ci dé eh man ngeen continuer ci li ngeen nekk keul ñoxo bay ngay dem yow wala gay lan moy problème bi hein problème bi lan la mënu ñu and yow xam ngeen bu baax lu mo tax ma len ñaar ñi mënu ñu dem